dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun ci AGT News dal leen ak jàmm. fële ca dëkk bu sell bu Touba bi nag benn xibaar boo xam ne Mor Mbaye Cissé ca Seneweb ba moo ko dal di fësal di xamle ne daa am gone gu am fukki at ak benn boo xam ne da doon foo ci pistolet wu papaam mujjee cee ñàkk bakkanam ndax daf ci doon foo te xamul woon ne mbir mi papaam da koo chargé woon. Tragédie à Touba. Un enfant de 11 ans se tue accidentellement avec le pistolet de son père. Un drame s'est déroulé ce week-end au quartier Sam de Touba où un enfant de 11 ans, ici, a perdu la vie après s'être accidentellement tiré une balle dans la tête avec l'arme artisanale de son père, selon les sources de Seneweb. Comme li ngeen ko waxee gone la gu am fukki at ak benn fële ca quartier Sam bu nekk ca Touba moom ñàkk na bakkanam gannaaw bi nga xamee ne jël na fetalu papaam doon ci foo mujjee ci rey boppam. Seneweb di xamle ne le jeune garçon manipulait le pistolet dans une chambre à l'insu de son père, ignorant que l'arme était chargée. C'est dans ces circonstances tragiques qu'il a été mortellement atteint. moom gune gi ci benn néeg la nekkoon boobu sax papaam xamu ci dara waaye xamuloon itam que ne pistolet ba amoon na ay bal ci noonu la ñàkkee bakkanam ci anam bu doy waar. Les gendarmes de la brigade spéciale de Touba ont effectué un constat samedi dernier vers 11 h. Le corps sans vie a été transféré à la morgue de l'hôpital pour autopsie. Gendarme yi nga xam ne ñoo nekk foofee ca bërëb bu sell bu Touba bi ñoom ñëw nañ def constat bi ci samedi bi boori 11 h maanaam fukki waxtu ak benn ci suba. néewu xale boobu sant si nag yóbbu nañ ko ci morgue bu hôpital ba fa nekk ngir ñu daal di koy mën a defal autopsie. Une enquête a été ouverte par les hommes de l'adjudant-chef Diémé, nouveau commandant de cette unité de la compagnie de la gendarmerie de la capitale du mouridisme. Enquête nag tijji nañu ko ngir xam ana mbir yi lan moo ko waral ka koy jiite mooy adjudant-chef Diémé moom mi nga xam ne mooy commandant bu bees bu unité de compagnie bu gendarmerie ba nga xam ne moo nekk foofu ca bërëb bu sell ba muy capitalu mouridisme. muy mbir mu doy waar di ko ñaanal suñu boroom yërëm ko xaare ko aljanna. beneen mbir boo xam ne mi ngi xewee fële ca Mbour Seneweb ba tey di ñu ko xamal. Mbour, un talibé tue le fils de son maître coranique et se rend à la police. ca Mbour benn talibé moo faat doomu sëriñam ba noppi daw jubali ca police. Iba, 14 ans, risque de traverser l'adolescence en prison. Il devrait être déféré au parquet de Mbour dans les prochaines heures pour meurtre de son condisciple Mohamed, de 2 ans, son aîné. Iba fukki at ak ñeent bu ñu moywul ndawam dina ko passé ci prison. moom mi ñu waroon yóbbu ci kanamu procureur ñeel faatu bakken boo xam ne mi ngi ko jëmale ci benn moromam buy wéyoo ci turu Mohamed muy mbir mu doy waar. D'après le récit de l'Observateur, le drame s'est produit samedi au quartier Espagne de Mbour. Les 2 talibés sont pensionnaires du daara de Oustaz Ndiaye, père de la victime. ñoom ñaar ñëpp ay talibé lañ nekk ci daara wu Oustaz Ndiaye foofee ca Mbour ci quartier bu ñuy woowee Espagne. Oustaz Ndiaye moomu nag mooy waajur bu góor bu ki nga xam ne moom la ñu faat. Opposés par une dispute survenue au cours d'un match de football, les 2 adolescents en viennent aux mains. Leurs camarades les séparent, la partie reprend et se termine comme si rien ne s'était passé. ñoom ñaari xale yi ci biir match de football buñ doon jouer lañu jàppante seen moroom yi séparé leen atte leen match bi tàmbaliwaat ñu football seen football lépp am comme si dara xewul. Mais contrairement à Mohamed, Iba n'a pas digéré. Souffle le quotidien du groupe Futur Média. Il invite son camarade à solder leur compte dans un bâtiment en construction loin de témoins. Iba moom Mohamed fàtte woon na coow li mais moom bawutoon. journalu groupe Futur Média bi di xamle ne moom Iba daa mujjee wax ki nga xam ni
moo di Mohamed ngir ñoom ñaar ñu daje ci benn tabax bu yeggagul ngir mën a yeggali seen xeex foo xam ne kenn du leen gis kenn du leen mën a attee. Mohamed répond au défi. Mohamed dem wuyu ji ko ci lu ni mel. Au cours de la bagarre, Ibba dégaine un couteau et lui plante 2 coups à la poitrine et au cou, précise l'observateur. ca xeex ba nag Ibba daa génnee aw paaka jam ci ñaari jam ki nga xam ni moo di Mohamed, benn bi ci dënn bi beneen bi ci loos wi. noonu la ko l'observateur daal di préciser. Le jeune homme s'écroule et commence à se vider de son sang. Son bourreau l'abandonne sur place et prend la fuite. noonu la Mohamed daanoo ñàkk deret ju bëri ka nga xam ne moo di Ibba def ko lu ni mel daw dal di ko fay bàyyi. Mohamed, dans un ultime effort, appellera au secours, rapporte le journal. Des cris entendus par des passants qui se précipitent dans le bâtiment et alertent illico les pompiers. L'enfant rendra l'âme avant l'arrivée des secouristes. Mohamed noonee la nekkee ci biir bâtiment bi di yuuxu ngir ñu jàppale ko ñu ñëw dimbali si ko. ñi nga xam ne jot nañ koo dégg te doon romb daw gaaw ñëw di ko wallu si. noonu la ñu gaaw woo sapeur pompier yi ngir ñoom ñu daal di koy ñëw mën a dimbali si. waaye sax laata ñu yegg si Mohamed ñàkk na bakkanam. Le corps sans vie du talibé sera déposé à la morgue de l'hôpital Thierno Mohamed Mansour Baro. Le présumé meurtrier, pour sa part, après une courte cavale, décide de se rendre à la police de Diamaguène vers 22 heures. néew gone gi nga xam ne ñàkk na bakkanam di Mohamed nañ ko mujjee yóbbu ca morgue bu hôpital Thierno Mohamedul Mansour Baro. ki nga xam ne nag moom lañ jàpp ne moo ko rey di Ibba au départ dafa dawoon kenn gisu ko waaye mujjee na gaaw ñëwaat ca police bu Diamaguène jébbale boppam boori fukki waxtu ci guddi maanaam 22 heures. L'observateur renseigne qu'il a déjà fait face aux enquêteurs et sera dans les heures à venir déféré au parquet de Mbour. Observateur loolu la xamle ne kii di Ibba janoo na ak enquêteurs yi ko waroon déglu ba noppi te nag warul woon yàgg mu dem janoo ji ak procureur bu Mbour ngir mën a xam ana moom ay mbiram fan la nar a mujjee. muy ay situation yu doy waar. réewum Sénégal comme niñ ko waxee jamono ji kaa yu mel nii bëri na fi trop. est-ce que jotul ñun suñu société bii ñu def une petite pause taxaw waxtaan xool ana fan lañu jëm. buñ ko deful yaakaar nañu ne yuuxu dina sax di jug fuñ ko fogeewul di dégg itam loo xam ne fuñ ko nettali rek ñu ne nopp dalootina. AGT News.